saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم كل يوم يا آتني الأعظم والكتاب والتقني الحساب والعتاب آتني الأعظم والكتاب والتقني الحساب والعتاب وصل يا نافع ولتسلما على النبي من هداه ولما وصل يا نافع ولتسلما على النبي من هداه ولما سيدنا محمد والآله وصحبه بدار والمال سيدنا محمد والآله وصحبه بدار والمال وجعل مكاتبنا فعلو يا معلاس بالهدى جعلو بهمة القرآن من قبل ما قديته وسول قبل وصل يا ودود ولتسلمي على الذي ينهو إليه قلمي سيدنا محمد والآل وسبي بدار والمآل سيدنا محمد والآل وسبي بدار والمآل وابي النفع وللودى ولم يكن بما يشوء جدا وسلياد ولتسلما على الذي ما عدا وظلما سيدنا محمد والآل وسبي بدار والمآل وسل يا سمد عني سرمدا وسلما على النبي أحمدا والي وسابي والتخطي ما لم تحب لي لغير يخرج وسل يا لطيف عني أبدا على النبي والرسل أحمدا والي وسابي وعصمني من المنى وبالمنى أكرمني وسل عني يا لطيف بسلام على الذي تسور من القلام سيدنا محمد والآل وسبي بلال والمال سيدنا محمد والآل وسبي بلال والمال وليهب لطفين في الدارين والتقن العارين والنورين وسلي يا ودون عني بسلام على النبي مجتبي الكافي الملام سيدنا محمد والآل وسبي بلال والمال وليبوت يفوق كل إين وإن جعلني أبيب السالئين وسلياد عني أبدا وسلما على الذي نور بدا سيدنا محمد والآل وسبي بلال والمال شيخ دارو أسد شيخ أسد كيول سودة وينا يكون الماي ياتو أي ماي لزين أزين جاي برم دارو جاي شيخ دارو أسد دارو جاي أسد كوكادي جامبار جدون جامبار Kisem rewet ko war na Assane Ndiaye
rafet kaar Asan kooka di jàmbaar ju doon jàmbaar jëfam rafet kaar naw na Asan yaay di jàmbaar ju doon jàmbaar rafet kaar naw na Asan yaay kooka di jàmbaar ju doon jàmbaar jëfam rafet kaar naw na Asan yaay ju doon jàmbaar leen di siyaare waa Darou Ndiaye TV ci njiital sëñ Moustapha Guèye ak sëñ Ndiaga mi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ñëw fii ci ëttu sëñ Massamba mi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu tamit teewaay bi di ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu nangul ñu mboolem lu ñu fi jëf ak yéene yi ak ñaan yi te ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala tamit sëñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Massamba mi suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njaboot ak sëñ Massamba mi ak taalibe yëpp di sant bu baax nag ci bis bii nga xam ne yàlla may na ñu fekkewaat ko di ñaan yàlla lépp luñ ci ñaan suñ borom nangul ñu ko te muy suñ faju ko aajo saahiran wa baatinan de xam ne fii moom ñun dañoo jàpp ne daal mooy pencum sëñ Darou Assane la man naa ne daal bu fekkente ne dañuy wax ne toolub sëñ Darou Assane dañuy wax ne kon sëñ Massamba mi mooy tool bi ci ginnaaw kër gi mooy boo génnee bi ngay njëkk a jot li mag ñi daan wax mbonak sëñ Massamba mi ak sëñ Darou Assane nag ca njëlbeen ga ba ni ci mujj gi lépp nii rek la mën a mel ndax sëñ Darou Assane moom damay faral di wax ne képp ku ci bokk waroo ñee kenn ndax koo xam ne sëñ Touba xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu liggéeylee yàlla sëñ Darou Assane am na ci cër bu mag ndax koo xam ne sëñ Touba moo ne la xoolal maw yoon nga duggal ko xalwatu ca bayti ñun la jiite na ko julli te wax nañ ne sax jiite julli gi du benn fan ay fan la nga xam ne ñoom ñaar dañuy def ku nekk ci biir xalwatu bi rek sa morom lay jiite nga xam ne def nañ ko lu mat weer kon kooku ak sëñ Touba fa ko yàlla toll ak li ko julli jaral comme ne doxal sama kanam rek ñun kon war nañoo xam bu baax fi ñu teg suñ tànk ci biir ak ci bitti nag benn teel bépp sëñ Darou Assane fu mu mën di nekk ci àdduna man jàpp naa ne war naa xam ne fii mu toog man maa fi toogal sëñ Darou Assane war naa xam la mu fa représenté lu mu doon loolu tamit ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax ndax suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy dimbali dañuy suturaal ba jamono ji yëngu na yàqu na waaye lu baree di xew ci àdduna rek yaakaar naa ne néew na wala boog déggagun luñ ciy dégg télé bi sëñ Darou Assane boo xam ne mi ngi ci bitti réew mi wala ci biir réew mi di def naka sudut noonu kon loolu ñu ngi koy sant yàlla suñ borom subhanahu wa taala bis bii nag nga xam ne sëñ Modou Moustapha moo ko tàmbali woon ci 1927 bi sëñ Touba jógee mu ne sëñ Touba moo ko wax ne ko su digg bi accès soo ma indee Touba te xat demut loo ngeen bëgg danaa ko def looloo di dox ba bis bi mu ko santoon bind ab leetar ne ko nag bu bis bi ñëwatee na ko ñëpp di fanaan si Touba tamit nag soxlawuma fi lu dul róoyi laa soxla ñu fanaan si Touba ku am ñaari mbubb sax jar na nga jaay menn mi ñëw fanaan si Touba jubóo na ma ak suñ borom nag la wax jubóo na ma ak suñ borom moom sëñ Modou Moustapha képp ko fi fanaan nga tàggoo ki bàkkaar kon bu ñu yàlla dimbalee suturaal ñu nañ xam ne kon fii ñu fi nekk di màggal bis bi lu sunu njàmbaar ndimbalul yàlla ak sëñ Modou Moustapha kon ñoo ngi ñaan ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne dara taw ko dara jee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb Sayxuna Seex Ahmad al Xadim barkeb sëñ Darou Assane lépp luñ fiy ñaan di ko bëgg di ko taxawal yàlla nañ ko yàlla nangul ñu fekk ko ay at yu baree di ñaanal tamit site bii nga xamante ne mooy Darou Ndiaye TV yàlla defal leen ay tawféex ba bépp télé bu nekk ci réew mi ak rajo ak site internet bu mën di doon rek ngeen fawxoo ko ndax yàlla am na ko mën na ko sañ na ko la fa moom du jeex mu mel na tamit ne ko soxna Cooy waxee liggéey bi ren daa am ak coppiku gi mooy dañ daan def kat mboolem buntu kër Sëñ Darou Assane yi kenn ku ci nekk di fanaane di yendal guddi gi sa kër di ko fa fanaane ren nag mu ñu mel ne dafa sëñ bi dafa soppi ndigal li mooy kenn ku ne na yendu sa kër màggal fa bëccëg gi bu guddee ñun ñëpp ñu àndandoo sol bula yi ak kaala yi weex yi ànd dem ca baas bee nga xam ne ca mbeddum kër sëñ Cheikh Fat Sylla mee fañ daan baas màggal Sëñ Darou Assane gi fa lañ ko baas ñëpp ma ànd fa màggale ko fa loola nag dañuy xool ne Sëñ Darou Assane jamono bu nekk rek
téeméeri at sëñ Touba yi nga xam ne daaw la jàll bii ko benneel jamono bu nekk rek sëñ Darou Assane day gën a wan ne firndeem ci digganteem ak sëñ Touba ak firndeem ci lislaam ak bennoo gi nga xam ne moom la sëñ Touba mas a bëgg ci aw mbooloom sëñ Darou Assane moom desu ci ginnaaw ndax lii kat jàpp nañ ne bañ koy doog a tàmbali ña xamul woon jàppoon nañ ne luy jafe lay doon waaye ba sëñ bi nee rek kenn desut ñëpp a nangu loolu ba fas yéene àndandoo màggali guddi gi kenn ku ne am na ëtt kenn ku ne am na reer waaye ñoom ñëpp fàtt nañ seen reer fàtt nañ seen ëtt ngir ndigalu sëñ Abdou Khadir lii loolu nag nañ xam ne sutura si yàlla la ak njàmbaanuk sëñ Darou Assane lam ñaanoon ne sama waa kër de maa ngi leen di ñaan ngeen booloo ba mel na wenn sayu xat wuñ takk ñetti takk ponkal ma gën a rëy su ci ñëwoon di ci cëppeelu mënta damm say waaye bu ngeen ko tasaaroo nag def ko lépp ay benn bant xale parental mën naa ñëw di jël benn di damm kon nag loola la sëñ Darou Assane ñaanoon nañ xam ne kon suñ borom mi ngi ko ciy suturaal ci ñoo ngi ñaan tamit mu jëm kanam fii ci kër sëñ Massamba mi nag nañ xam ne dañoo xam ne sëñ Massamba mi day ñayu xare ca na ma ko waxoon ca njëlbeen nga ci kër sëñ Darou Assane mësta des ginnaaw te it jàpp nañ ne day lii ñu gis nii bu sëñ Darou Assane delsi waatoon sëñ Massamba mi delsi jàpp naa ne waa kër sëñ Massamba mi moom duñ soppi seen ak toogaay ndax lépp lu ndigal lu fi jóg bañ nan ko ba ñay laaj ndigal yi ñoo leen di seedeel ne lépp lu ñu laaj ñoo fi jiitu fu ñu woote ñoo fay jiitu kon nag loolu pësteef ba sëñ Massamba mi àndaloon ca kër sëñ Darou Assane te di rakkam bokk ak moom lépp mën a bàyyi lépp topp ko ngir yàlla kon xam nañ ne ëtt bi loolu rek moo fi dox ñu ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di sant nag mboolem dongay tërbiye yi ñu bokkal fii ci kër sëñ Massamba mi ak yi ñu bokkal kër sëñ Darou Assane yëpp di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu guddal fan yi wéral ci li dolli xéewal yi suturaal ñu nag ba lépp li yëngub adduna di bari yàlla bu ñu dégg ci lu ñu ci war a dégg yàlla bu ñu gis ci lu ñu war a gis yàlla ñu sax ci ndigalu sëñ bi saahiran wa baatina ñu ngi sant bu baax sëñ Moustapha ak sëñ Jaga di siyaare sëñ Daam mi ma taxawal di sama rakk ci saahir di sama rakk ci baatin bu ma ko waxee nag loolu mooy ñoo bokk daara ji lépp rafet ñu yeewi ko jóge ci daara ji tamit lépp di continuer di rafet ñu yaan suñu yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp continuer di rafet yàlla ñu yàlla musal ci ndok ak saytaan ak musiba ak pakke ak balaay ñu ngi sant bu baax assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sahaftali rabbal bariyatil badan azaqatu man falawni bidatan sahaftali rabbal bariyatil badan azaqatu man falawni bidatan sahaftali rabbal bariyatil badan azaqatu man falawni فديتني ربي بسر وعلن سزات عني هداك ولا رفعت ما سالني وما بدا مني منورا بفضلي عدن باركت لي في من جلا وما سكن وسائري وباطني فيك سكن ملكني مطرتني يا زمن وكنت لي بلا انتهاء بالامل سقيتني ما بخير بكثر سفرت جملة خلاتي بخرج سقيتني ما بخير بكثر سفرت جملة خلاتي بخرج شهدتني بما كفى بي المحن يا من لفلتي ببيتك جزاتني سرا نفاس مثبتا بي خلفاء منهم ليس الفتن نفاتني mbokk yi ba tey kon ñuy ànd ak yéen ci programme bi rek bi ñu jógee ci kër sëñ Massamba Oumy waaye noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen tey fii ci kër sëriñ Mbacke Mariamu ñu ñëw ci waañu fekk fi jëwrin yi nga xam ne ñoom ñooy taxawu liggéey bi sëñ Mbacke Ndiaye ak sëñ Modou Gueye ak sëñ Ablaye sëñ Bàcci moom tamit ñuy ak sëñ Bàcci Ndiaye Kër Wele ñoom tamit ñuy ay ñay xare yoo xam ne macha allah seen liggéey ci kër sëñ Darou Assane rafet na lool waaye ñuy dékk micro sëriñ Mbacke Ndiaye sëñ Bàcci di ko laaj liggéey bi tàmbaliment bi ak fi mu toll nii ak soññe yi nga xamante ne si dana ko ci def ak xar kanam gu yees nga xamante si waa kër sëñ Darou Assane amewaat nañ ko ci màggal gi ren. Ndiaga ñu ngi nuyu bu baax di siyaare xam naa di jiite nuyu beeg siyaare bi Serigne Mountakha Cheikh Basir xalifa Serigne Touba
di wàccee nuyu ak siyaar di ko wàccee ci xalifa sëriñ Mourou Moustapha sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool mu yàgg jiite njaboot gi waaye di wàccee nuyu ak siyaar ci sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy jiite mboolem njaboot suñu Darou Assane gi ñëpp nekk ci ginnaawam di diglu ay ndigalam di wàcce waat nuyu ak siyaar kon ci kër gi ñu ne xam si ci la waa Darou Ndiaye te fekk suñu fi ci jëwriñ ji sëriñ Mbacké Mariam ak mboolem njaboot suñu Cheikh Mariam gépp di wàcce nuyu ak siyaar kon ci commission bi xam ne ci lañuy wax muy commission Assane Fadaylu bu kër sëriñ Cheikh Mariam nga xam ne lënkaloo ci bànqaas yu bëri bëri ci njiit ci sëriñ Mbacké Mariam sëriñ Mbacké Ndiaye mi moom Baye May Sagar ak di njiital mboolem daayira yi nga xam ne lañ ko bokkal ndax ku ne xam ne ni ñu ko daan waxee chaque année Assane Fadaylu mooy mboolem organisation bi nga xam ne ñoo lëkkale njaboot ko sëriñ Cheikh Mariam gi lu ci mel ne daaru Beyda mooy man la bu faw seeni seen organisation bi ñoom ci lañ bokk waa Belal ci lañ bokk ñoom waa Touba gi ak dongay laxasaay yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër sëriñ bi ñoom nga xam ne ñoo lëkkale ñeent ñoo lëkkaloo ak mboolem fu waay nekk ba ay soppe yi bëri na ci fa ñu mel ay Mbàkke yëpp bokk nañ ci biir liggéey bi di fa wuyu si ci commission boobu nag wàccaayu liggéey bi mën naa ne heure bi daaw ban jugee ban xëyee suba ba ñu màgg ba suba ga wax dëgg fi yàlla ci lañ commencé woon liggéey bi moo tax ren ci wàccaay ko ci wàccaay yu yaatoo yaat yoo xam si ngir waajal liggéey bis bi xëy tey ci lañ nekk ku ñu xamoon ne waajal nañ ko ginnaaw bi màggal gi jub si waatee ba xam si tabaski nañ ba noppi ci lañ commencé woon jàpp réunion bureau yi ngir lan lañ bëgg a amal muy liggéey bi comme ni nga ko daa baax amalee xool lan la gën a yem ci liggéey boobu nag ci lañ commencé wut nga xam si mooy def liggéey bi ci wàccaay ci mbooloo mi lépp mooy dajale mbooloo mi xamal leen yaatal ko ubbi ko ba nga xam si waxtaan ñoom ci ba kenn li nga xam si mooy si war ci li bis bi nga def ko ci loolu dajale nañu mboolem commission yi tas leen ci biir commission yi commission bu nekk rek am na ñu ci bànqaas yi ñu nekk commission waañ wi ci jëwriñ yi commission boisson bi commission café bi commission dënn bi mboolem lépp loo xam si lu ñu defee rek am na ñu ko moomale ñoo xam si ñoom ñooy saytu loolu xam ne dara fexe ba ndax doomu aadama am xelam dafa xaw a gaaw a mën a fatt ba moo tax lu nekk ñu mën koo dénk mbir ngeen mën a saytu loolu moo taxoon boobu ba léegi ñu doon liggéey bi ba tey ñu ñëw ci bis bi nii ci waxtaay lépp rek commission bi dox na ci kéem tolluwaay kattanam xam naa kon loolu daal ci lañ def ba as nii tey ba bi ñu xëyee commencé nañ ci commission bi démb ba léegi ñii ci leen commencé jël si bagage yi am na commission bi saytu bagage bi bu koy jël si bu koy indi yëpp ba ni ñu xëyee tey commencé waat liggéey bi am na ci nekk ci délai bi ndekk yi commencé nañ ci comme noonu mooy joxe ko bi ñu jógee ci instant bi ci ndekk yi léegi lañ pose comme ça jumal ci fas yéene jublu ci añ yi comme bu ñu ci jógee nekkaat ci jublu ci reer bi bu ñu ci jugaatee incha allah taala dajalewaat mbooleem matériel bi saytuwaat ko dajale ko lépp yóbboo ko ci benn barab jëmaat ci ndigal yi semi yeewu ñu demal waajal déwén incha allah taala ñu daal dañu tënkee programme yi incha allah fas yéene ci jëm xam naa bu dee bàyyi naa dara bu suñ jëriñ ñëwee suñu Mbàkke dana gën a yaatal loolu gën ko fàttali li ñu ci fàttali ndax xam naa gàtt gi xool ñëw bett waaye loolu daal lañ la woon danañ ko ñëw fàttali leen ko di sant bu baax image bi ndax dëgg yàlla teewaay bi dana jëmmal kër gi dana jëmmal liggéey bi loolu ñu ngi sant bu baax waa Darou Ndiaye fi ci taxawaay yi taxaw mbir mel nii loolu lu am solo la ndax ku ne xam ne Darou Ndiaye benn la gi te ren ku ne xam ne am na ci ab buntu bu yaatu moo tax liggéey bi lépp dañ ko cee bàyyi xel ba ci añ beeg reer bi yëpp dañ ci bàyyi xel ngir programme bi gaaw a mën a jeex balaa sër heure ñëpp mën a pare mën a jublu ci liggéey bu mag bi xëy si mooy ndigal la loolu programme bu waajal nañ ko bu baax a baax ngir loolu kon suñu jaglaa loolu daal lañ dañ ko ci ubbi incha allah jox jëriñ ñi kon moom àggal lañ la auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi julli mbokki taalibe yi mbokk yi ñuy seetaan ci site bi ñu naan site Darou Ndiaye TV waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye mbokk yi fii ñu taxaw muy ëtt boo xam ne ëttub Daaru Xudoos waaye di ëttub kër Serigne Darou Assane muy kër Serigne Cheikh Mariamu imnu Serigne Mbaye Fallo imnu Serigne Darou Assane waaye mbokk yi jotaay bi muy jotaay màggaluk Daarul Xudoos muy màggaluk Serigne Touba mooy bi Serigne Modou Moustapha jëlee woon Serigne Touba indi ko Touba bis boobu la ñuy màggal si njabootu ko Serigne Darou Assane Ndiaye gépp du ko màggal waaye njabootu ko Serigne Cheikh Mariam du ko màggal fii ci kër gi ci teewaayu xalifaam di Serigne Mbacké Mariam di sant bu baax mbokk yi rawat na Serigne Bàcc mi nga xam ne moo doon jël ci turu commission de organisation Assemblée Fadaay bu ko Serigne Cheikh Mariam waaye dañuy leeral li nga xam ne mooy taxawaayu njabootu ko Serigne Cheikh Mariam ginnaaw biñ ci amee ñaari cër bu njëkk bi mooy Serigne Modou Moustapha ñëpp xam ne Serigne Cheikh Mariam ak waajuru mu jigéen muy soxna Mariam Serigne Modou Moustapha ko jur waaye Serigne Mbacké Mariam mi nga xam ne moo fi teg Ibrahima waajuru mu jigéen Serigne Mbacké Madina ko jur kon ñun suñ lépp Daaru Xudoos la bis bi nag di bis bu leen lu dul berne ak jàngal xoraan ak askar ndax ku xool jotaay bi xool si biir xool si bit da nga xam ne li jiitu mooy jàng alxuraan ak xasida ak askar moom lañ xëyee bis bi
ndax bis bi loolu moom lañ koy laytaayoo incha allahu rabbi ginnaaw bi ñu xëyee ba léegi ni ko sëñ Bàcc waxee ci commission de organisation bi nga xam ne moo yor wàllum liggéey bi muy assemblée fadaayil muy ay daayira yoo xam ne ñoo jóge ci ay dëkk ñëw fekk ci waa Touba fi seeni organisation lañ boole sëriñ bi tudd leen assemblée fadaayil ñëpp xam ne nag ci wàccaay fii ñu toll nii ni ko sëñ Bàcc waxee ay banqaas la yoo xam ne benn bu ne daa am luñ la sant ngir nga doxee lool muy ay sous commission waañ sous commission ndox sous commission boisson sous commission dënale bi ba sous commission internat mooy tax liggéey bi mu gaaw mu rapide ndax fii ñu waxee nii li ñu desee suñ diggante añ bi ci ay waxtu yu néew la kon mën nañoo wax ne fii ñu waxee nii pare nañ ci lépp lu dul ndigal rek sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu yekk añ bi kon mbokk yi li ñu soññee mooy ci njaboot ko sëriñ Cheikh Mariam ci seen taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci kër gi muy seen pëseef seen pas-pas ak seen yéene ndax liggéey bi sëriñ bi da koo jox si ñetti daayira ngir ñu taxaw màggal gi Mafatul Bisiri jamaatu xayri ndaw ñi jamaatu xayri mag ñi ñoom ñoo gàddu màggal gii di màggalu Daaru Xudoos nga xam ne sëriñ bi dina bàyyi lépp ñoom nag ñoo taxaw màggal gi waaye nag taxawaay bi mooy kenn ku ne fa nga nekk ak fa nga bokk muy daayira bi ngay wuyoo sëb cër tamit mi ngi ci biir màggal gi mooy la nga man sa néew baa mu bari soññ nañ la ci comme niñ ko daan soññee mooy def ay tournée dugg ci kër yi soññi leen waaye tamit ñaax leen ngir ci liggéey bi waaye sëriñ bi ginnaaw bi mu soññee taalibe yi wuy si nañ kon nag fii ñu waxee yoon nii ci waxtu añ lañ nekk moo tax dañuy gàttal suñu kàddu rek di ñaanal sëriñ Abdou Khare suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko lépp lu mu yéene liggéey ko sëriñ Darou Assane ak sëriñ Touba suñu borom daf ñu toon ànd ak mboolem taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah cey sëñ Touba cey sëñ Touba cey sëñ Touba فؤادي وجسماني ولي يقبل الكسبان أديم لو ما يسر إنسى عبادة وأرجو قبولا منه حتى يسر بسبا جعلت كتاب الله بدي وأتقي بتدليلي ما سرت إسار لي أبان علي لربي دين تبديلي saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye